allo. maa lay dégg maa lay dégg. waa kay laaj boobu laay tëjee dama dégg ñu ne saako ngooñ. waaw. njëg yi yéeg na léegi ba yomb romb juróom-benn téeméer jëm juróom-ñaar téeméer juróom-ñett téeméer Omar. saako ngooñ mu ci junne. waaw Omar bu fekkee saako ngooñ loolu la bëgg a jar fu ñu jëm. waaw léegi yéen baykat yi jaay gerte gi am ci dara jaay mbokk am ci dara jaay dugub di bëgg a seeral ngooñ. Omar yéen baykat yi lan astafurlah ñun baykat yi war nañu xoolaat. waaw de ma ne Dia maanaam gis nga yow. maanaam gis nga yow da nga la bëgg a wax lu dul dëgg waaye sa roxo gi mooy bañ. maanaam sa roxo gi non sa roxo gi doon nangu ndax tey yow loo bëgg a wax lu dul dëgg rek sa roxo gi fay bañ orienté la ba pare nga doog a wax doog yow doo baykat. yow doo baykat yow. Omar nañu waxante dëgg Omar tey moom ngooñ li muy jar dafa ëpp. ma ne taw bi da yàq na ngooñ bi naka kon ngooñ mi am na lu fi des man damay wax taw bi waaw moo doon sa yéene ndax kenn ba wicc rek nga xool ñu naan ñu ndax ma ne moo doon sa yéene yow yàlla ñu def lu wicc nga naan ñu seen ndax seen booy ngooñ bi xuur na keneen bu tawee sax bu fekkoon ne fa taw sax balaa ngooñ mi xuur dana mën ay fa waaye keneen boo wicc rek keneen nga wax ne ma mbaa ngooñ mi xuur na ah may la moo doon sa yéene waaye du xuur barki démb dama gis nga dugal si démb réew miir bu gudd te kawe Omar waaw loolu loo si jublu maanaam damay gis sa miir kër gu gudd lool te kawe. waaw léegi. waaw Omar koy miir bi moom loolu jaaxalul ma miir bi moom kër laay la rek bu mu ko defoon sax kër sama kër miir déedéet déglu rek miir bi moom kër laay la man fa ma nekkoon fa laa ne fa mag ñi nekkoon fa laa ne yaa ngi dégg sama xalal ji daal li ma xam ne maa ko xam mu de bëy mu de ganaar mu de mbaam mu de lu mu mën a dox moom la ma ñu nekkoon man ca laa ne ba tey man. déedéet Omar julli am na yoo xam ne du waroo si julli. waaw bu fekkee xoolee bañ jël sama jut wala xoolee bañ toroxal ma moo julli ba ma nekkoon julli. bëgguma nga toroxal la Omar. ma ne bu fekkee ma ne xam soxla yàkkamte ko xam soxla da nga muñ wala nga dem liggéeyi. waa d'accord naa léegi li ma la bëgg laa yaa ngi sàll. waaw. waaye déet ana garab yi fu mu toll. garab yi am na Dakaaru am na fii ñu koy liggéey am na ñu koy liggéey pareegul am na yu pare nag. yaa ngi dégg sa biir wax nga ne garab yi neexut a wut bis bu nekk ak garab bu nga wut kon du ar bu la xëy na da nga wuti ko. waaw Kéba xam nga taw korité ba léegi maa ngi Saalum. waaw. maanaam dafa am loo xam ne. dafa der bul ma yërëm noo ma yërëmee. waaw loolu dundee nga ma korité ba tey yaa ngi Saalum. waaye man wax naa la man ganaar ak bëy laa doon dundee Saalum. man daa yow bëy yi ma dugaloon gisoo leen. ma ne ko naa du soppeeku na léegi. maanaam yow ma waxuma la dama laa war bëy ba pare wala ma ne nitu Saalum ñoo daan jógee Saalum ñëw Dakar. da wuti njëkk waaye léegi nitu Dakar ñoo war a Saalum yónnee leen ma dugub yónnee leen ma mbokk affaire wooy ba dugg na de. waaw maanaam fu ñu toll nii maanaam loolu moom maanaam ñun ñaan ko nangu la xam ne yàlla te fu ñu toll nii ñun kenn du ñaan ko nangu bu ñu demee ba nitu capital bi de soxla la yàlla ba war loolu jàmm la. waaw loolu kay moo war a xam loolu moo war a xam ku ñàkk da nga war a tedd. déedéet Omar bul wax loolu dama ne waaye capital ñoo soxlaa léegi nitu xàll ba yónnee leen ma Omar. waaw man de fu ñu toll nii fan yii rek xam na ñoo xam ne nii yónnee naa leen ñi la dugub ñi la mboq ñi la gerte ñi la fañ bëgg luñ baxal mais nag gerte ñi la waa di mën a ndax loolu moo war a am sax laala ndax loolu moo war a am loolu la laaj ma waaw wala déedéet. waaw ñun loolu moo war a am ñi du taax yi ñoo war a ñëw ci taxal bi pour wul luñ lekk loolu moo war a am te loolu moo war a am itam di ndax ñun ñëpp ma ne léegi yow garab yi nga xam ne yàlla def na ko nit ñaa ngi ko laajte guddeeg bëccëg alhamdulilah bi yaakaar naa su ma juumut su ma la déggee bañ korte ba tey yaa nga Saalum te préparé garab yi Omar. waaw bu dee alhamdulilah bi defar nañ ko mooy alhamdulilah bi mooy góor jigéen ñi bëgg nañ am na yenn jigéen dañuy wax ne ñoom daal seen kii buñ jëlee alhamdulilah bi duñu am jàmm seen kaw duñ leen may jàmm. waaw loolu moo war a xam Pala wa yaakaar wax na la. waaw. kët moom du dépasse boo bëree koy neexal du wax ju neexal koy neexal ndigloo sama koy neexal. déet Omar bul wax loolu. déet bañ a waxtaan rek. déet ku ci amee sa soxla itam nga sëy sëyam nag que lañ këpp looloo fañ lay ciikoto wala ñu lay wax loolu naqari loolu ba xamul solo. ñëwal ma fañ la ba nga wér incha allah. yow garab yi wax nga dégg li ma dégg nga wax fi léegi dégg ma nga wax Burkina dégg ma nga wax Mali dégg ma nga wax Gambie da nga ne yaa ngi Saalum nga wax kon garab yi Saalum nga koy jëlee. garab yi Saalum lañ koy liggéeyee garab yi demul Burkina demul Gambie demul fenn garab yi Saalum lañ ko liggéeyee xam-xam bi Saalum la ne. léegi kon garab yooyu képp koo xam ne bëgg na ko su wooyee Omar Cissé 77 702 79 79 bu dee dafa nekk bitim réew fu mën a nekk bu bëgg a jot si garab yi mën na see jot. fu waay mën a nekk ci àdduna. waaw. boo ñu wooyee bu ñu waxtaanee bu ñu déggooyee
waaw boo ñu bu dee bitim réew boo ñu joxee sa numéro c'est point dam ci jot bu dee ci réew mi lee foo mën a ne am na oto bu fay dem kon gars yi gaaw leen ngeen njëkkalante fi garab yi waaw ba ci waaye ngeen xam ne Omar mi xamul taalibe de bu fekkee dafa bëgg a jël ay ganaar day yër waaye këram te bàyyi sëriñam affaire bi soppeeku na Omar man sëriñ sama bàyyi laa ci am waaye déer bu question na Omar ñëpp a am bàyyi fii ñëpp a fi am bàyyi amul ko amul bàyyi ñëpp a am bàyyi ah pour man yow fa nga amul bàyyi sax na yow caa yow xam na yéen wax yoo xam ne du wax xam na yéen wax yoo xam ne du wax fii ñëpp a am léegi Kéba waaw maa ngi fàttali gars yi garabu hémorroïde bi hémorroïde bi garab bi pare am na yaa ngi koy defar defar nañ ko ba pare képp koo xam ne ni da nga am ballottement biir bu la def ngelaw da jooy waaw nga da ceere sa ndigg li da métti sa tànk yi da tàng sa xawra bi da dellu waaw booy seeni gaaw di club li da gaaw yëg sa bopp waaw boo lekkee du gaaw a res mu lay indil jeex ngay refoulé fañ wala mu génne picc ci suuf fi ngay tuure dugub waaw fañ koy fañ ba mu wér incha allah ah kon gars yi gaaw leen garab yaa ngi ne bu yéexati ñàkk la nag. waaw garab waaye mu nga Saalum. Kéba garab bi ñuy wax meew bi nga xam ne ni góor gu xam ne ni sa mën ni fa fay wala ñax ñëw doole. waaw. ba tey itam loolu fañ koy faj ba mu wér incha allah. même numéro bi rek lañ laa jotee Omar est-ce que yow doy saa seen téléphone wala yow numéro bi nga xamee ba tey moom lañ la xamee. man xama ñaari numéro xama ñetti numéro benn numéro laa xam. 702 79 79. waaw d'accord naa loolu de kuy nëbbatu dëgg wax Omar. waaw jaaxle am na de. jaaxle maanaam. man de li ma gis léegi man de nitu taaxi léegi ñooy soxlaa waaye kaw affaire bi wëlbatiku na de. Kéba loolu dana gën a sax nag. yow lu ma la wax teel nga ko yaa gën a xam lu ma la wax xam nga affaire léegi. waaw déglu ma kaw gi da ngay mel ni ku nekk fenn. waaw déglu ma foog may déglu ma waxal la. Omar war ta demee noonu war ta demee noonu. waaw foog may déglu ma waxal la. waa dégg man si kaw gi laa dëkk. waaw kon kaw gi laa àndal. waaye dama ne am na yoo xam ne men Omar du mbaax. ma ne foog may déglu ma waxal la. waaw. gis nga karabaane ak lu dul karabaane mën nañoo ànd. déedéet waxuma la karabaane amul fi de. waaye foog may déglu. waaw déedéet waxuma la karabaane Omar baax na man fi baanu karabaane tudd ma ko fi de karabaane amul fi. man waxuma la karabaane nag am na fi. ba karabaane amul fi. waaw léegi amaat téléphone boo baax. waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah. maaleykum salaam. allo. maa ngi lay dégg. ma ne koo kan la. koo soxla. allo. koo soxla laa wax. ma ne koo kan la koo kan la. koo soxla. allo. maa la dégg. ma ne koo kan la. yow kan nga soxla yow. allo. maa la dégg. waaw man Omar Cissé kër ji beesul laa soxla woon. waaw bisimilah man ngay waxat. allo. maa la dégg. Kéba Gaye. lan la waaw Omar foo ne nii. waaye fu ma ne la jël. ma ne foo nekk laa foo nekk. ma ne fu ma nekk nga ne foo rek. ma ne foo nekk nii laa wax. yow léegi yow loolu si woon yow. waaye Omar bu wax loolu yow kañ ngeen gëj a déggante man damaa amoon problème téléphone tey laay doog a amal. ma ne ba nga amee problème téléphone comme xoolee nga bañ sàcc sa téléphone bi nooy def ba doo am ñaari téléphone nga xoolee bañ sàcc woo Kéba. Kéba yow comme ma ne ñaari téléphone. nga am sa bopp ñu sàcc ko démbiro bi jëndal la téléphone ñu sàccaat ko nooy def. waaw man waxuma la loolu man waxuma la loolu nit bala ngaa wax naka nuyu ba dama ne na ngeen def laa na ngeen def. na ngeen def makkan ngay nuyu makkan. Omar nit da ngay ñëw sax na nga def laa na nga def. waaw maa ngi sant sama baay. Omar Cissé kër ji weesu. capital la ñoom Bato. Omar. waaw. waa lu tax ma lay woo. waaw. allo. maa la dégg. waa kay ma ne. waaw. Omar. maa la dégg. allo. Kéba allo maa lay dégg. waaw boo déggee boo gisee ma daal dama gis ba ci démb nga dugg si démb mi loo xam ne. waaw. allo. maa la dégg Omar Cissé kay. waaw dama gis nga dugal ay ginaar yoo xam ne da nga ko tënk jëndee ko si luuma wutali ko sa waay kër su ma juumul yow la wala yow. lu mu tubaab mu waaw. allo. maa la dégg lu mu tubaab mu waaw. waaw ma ne yow la wala yow. man la waaw. dégg nga xanaa moo sëri. waaw ndax man am naa sëri. waa dégg nga nag déglul dañuy waxtaan man xam nga leen dama lay laaj ndax xam nga sëri wala amoo sëri dama gis nga tënk ay ginaar da rayal sa waay kër moo tax ma lay laaj. waaw am na sëriñ waaw. yow war ngaa lekk ginaar yow. man soo am naa sëriñ doo ma laaj kii sama sëriñ. waaw déedéet boo déggee ma wax la loolu xam nga xam ak taalib ak
man sama baay mooy sama sëriñ. waaye du keesoo wax Omar lu am na yoo xam ne moom du wax. loolu laa ilaaha illallaah ganaar yi sa diggante ganaar yi fan nga ko jëmewoon ganaar yi. ganaar yi Touba Mouride laa ko jëndee lu mu Touba Mouride dama xëy dem jël war moto bi dem jëndi ganaar. pour lan la da ngaa amoon ay gan. gan yi lan xamal gan xamal dara. da ngaa amoon kaw naqar. xamuñ xawal naqar xamuñ dara xawal bànneex daal lañ xamoon am nañ ko moom. am nañ ko am nañ ko fi moo ne mooy sama yéene. yow kay ma ne léegi am na sa benn mbokkam Njaañeen moom moo wax ne waa ñoo bokk baay ma keewaare waaye du wax jàmm de ma ne ko waa bon yaa ko dégg Omar pour yàq der Omar pour yàq der. yàquma der Njaañ la sant léegi la moo léegi la coupé ak man ne ma sa waa ji de du wax jàmm de ma ne ko yéen a bokk baay de lu ma bëgg wax du loolu de Omar. waaw yow nga ne da ngay jënd ginaar yi di ko yóbbu pour sa waay kër na wax Omar. man daal bu ma demee Saloum wala bu ma nekkee Saloum Omar dëgg moo xam man damay du ma boo mbaa leen jënd sa kaar andi ñoo añ ci reer ci boo liggéeyee ñoo Dakar oleer bi day jógee foofu ñëw Dakar wala amule oleer ankay waaw léegi oleer bi day ñëw Dakar waaw léegi man kay xam naa ne oleer bi ba ñëw Dakar léegi nag wala dañ cee bokkut man dañ cee bokkut yaa bañ ci bokkut bokk ci lan man yaa ngi yàq sa faane léegi bu ma wax lépp dañuy xam ne sax yaa ngi yàq sax man dañ ci bokkut yow ma ne bokk ci lan am na ñuy joxe am na ñuy tëgg ay ganaar da yónnee fii maanaam tëgg ganaar yónnee ko fan waaw Omar li ma wax da nga bëgg mu dem mbayam noonu dama ne la am na ñoo xam ne ma ne déedéet waaw ma ne am na ñoo xam ne ma ne waaw xam nga am na ñoo xam ne man bokkuma ci ñooñu loolu jamono maa wax man bu ma amee ganaar faa koy yàpp bu ma amee ganaar faa koy yàpp maa sama kët bu ma amee bëy faa koy yàpp maa sama kët xam nga kenn ku ma koy tëgg fa ko yónnee xalaatuma ko Omar yow sa taalibe gi kon yow lu mu la jural nga ne nag yow sa taalibe gi lan la jural sa taalibe gi man sama taalibe baay laa ne duuma taalibe keneen ku dul sama baay sama taalibe baay laa mu nga ko Omar daanaka sa laaj boobu laay tëjee waaw allo maa lay dégg waa kay laaj boobu laay tëjee dama dégg ñu ne saako mu wàcc waaw njëg yi yéeg na léegi bay yomb romb juróom benn téeméer jëm juróom ñaar